abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné. Yeah.
jëriñu ci moom léegi na ñëpp na kon leen pour ma xam ne bëgg ngeen sëriñ bi na ñëpp ñun lii rek lañ bëggoon ñun amul lu ñu wax ci sëriñ bi amul lu ñuy wax ci baax amul parce que ñun xamuñu ko ñaan bu nangu ak wërsëg ci fay bi moo lay may baaba di ca bunt ñaan bu nangu ak wërsëg moo lay may baaba di ca bunt ñaan bu nangu ak wërsëg moo lay may baaba di ca bunt ak bëgg Mawlana Cheikh ñun xamuñu ko buñ bindee ci moom mën nañu wax ci bakkan waaye dañuy jël ci li bàyyi waxoon ci moom ñëpp xam kan mooy Cheikh Mouhamadou Bamba lam doon wax buñ koy répété suba ngoon guddi bëccëg doy na sëkk ndax waxi bàyyi bëgg ngeen jëriñu rek a tax ma sonn ci yéen ndax xam ndax waxuma la xam ndax yaakaar bëgg rek ngeen jëriñu ci al faydatu tijaan jëriñoo seen diine jëriñoo seen insaniya jëriñoo seen tariqa jëriñoo seen faydu jëriñu ci Mawlana Cheikh Ibrahim jëriñu ci Medina Baye jëriñu ci wulu yàlla bu yàlla mën a may moo tax may sonn ci yéen pour ngeen bëgg seen dëkk ba bëgg loolu yërmande boobu laa am ci yéen sama coono yëpp mooy ñu xam bunt bi man bu ma paree man bàyyi dana ma fay waaye man loolu may def man bàyyi laay liggéeyal ci ñu kan mooy Cheikh Mouhamadou Amine man bàyyi laa ciy liggéey ndax moo wax ne buntu bu wóor la moo ne buntu bu wóor la te ku nekk buntu bu wóor lay làmb fi te bàyyi ko wax bàyyi moo wax ne ci mag ñi la bokk mag ñooñu ñuy jàng ci tariqa tijaaniya naan ku dox ba dajeeg ñoom doy na ku dox ba dajeeg ñoom doy na moo gën wér moo gën ay xalwa moo gën sax taxaw naan yaara dajeeg ñoom ñoo ko gën Cheikh Tidiane wax na ko nee na bu yi nga xamante ne sanctionné nañ leen ñoo xam luñ mën a def Cheikh Tidiane nee na may naa leen chance ñu dox ba dajeeg ba Fatihul Kunuz kenn wala Qutbul Aqtab wala alxalifa wala wasiraani te loolu yëpp a ngi daje ci góor gi melo yooyu yëpp bu dee tur la bu dee melo la bu dee jëmm la mu ngi daje ci seen incha allah kon tey bu Baye waxee ne buntu bu wóor la ñun ñëpp ñu doon alhamdulilah bu Baye waxee ne ci mag ñi la bokk mag ñooñu Cheikh Tidiane melaloon ci tariqa bi mu ne ci la bokk ne leen alhamdulilah Baye waxaat ne bu ñu tolloo ci jamono bii ñëpp di dund ci foog naat yaakaar ñëpp di dund ci kompaloo waaw bisimilah yow yaa ko joxoon sëriñ bi waaw ma bëgg nga dolli wax fii doolee ko rek ak yow moo tax ziar bi jot mu ne kenn ko fi ji moo njëkk a jóg fan te dañu bëgg nga xool ko rek mu xool la lu topp ci xolam yàlla na bàyyi ci boppam moo wax ne mag ñooñu ngeen di ras ci dëkk mu ne baaba ci la moom alhamdulilah natamanna ala zamani muhaala loolu réew Cheikh Tidiane te jamono bii la Cheikh Tidiane doon junj jamono bii la Baye doon junj ne na am na yëf yu ñëw waaye bëgg naa ngeen dëgër te am fit mën a jàmmarloo ko loolu mu ne waaye bu demee ba foofu nag danaa génn wala danaa won jaam yàlla yi fan la ñuy teg seen tànk mu ne bu jamono boobu bokk bu tolloo ci loolu nag mu ne baaba dana bokk ci yoon ñun ñëpp ci lëndëmu foog nag yaakaar naa ne xiin bëreetul mahabatu xaalis bëreetul bëgg dëgg bëreetul waaw waxte yàlla tax rek bëreetul dem wax naa ko ci conférence ma doon wax tudd naa fa sëriñ bi lan laa wax démb ci guddi
ma ne leen carrément Cheikh Tidiane dafa wax ne jotaay yu diine yeeg tariqa bi sirru bi ci nekk mooy ilqaaxul muridina wala te mu ne bés bu ñu dajee ci jotaay yooyu nit def fay ñàkk fayda wala nit def fa lu war a yàq jotaay ba te corrigé wuñ ko ca saasa mu ne afsada sulul ijtimaa mu ne yàq nga mbootum la taxoon ñu daje mu ne la siyama mu ne rawatina nag kilifa ne seen biir am complexe wala yu muy seet ba bañ a jaar ci waaja sa saasa mu ne lépp luy mën a ci mbooloo mu perte nañ ma ne kenn rek lañ ci gis tey waaw muy jubal di jaam yàlla yi di leen corriger fa saasa ndax soxla dara du Mawlana Cheikh Ibrahima kenn waxu ko pour bàyyi ma gis si sëriñ bi li bàyyi waxoon ne faj al fuaadi ka taxani yow yàlla defal ma sama xol bi mu wow comme ba ay sant may tere jëriñ jaam yàlla yi dégg nga lu ma gaaw sëriñ bi tey ci moom boobu la taxaw yal na yàlla guddal fan mënuñoo wax ci moom dara lu dul li bàyyi wax rek laa leen di waxaat suba moom laa leen di waxaat bëccëg moom laa leen di waxaat bàyyi waxaat ne mooy kii dundal diine rek dafay aju ci xam-xam sëriñ bi lu ñu war a jàng lu mu war a xam-xam na lu ñu war a jàng xam na ko lu ñu war a jàng na ko lu mu war a xam na ko kon bu bàyyi waxee ne kii dundal diine kuy dundal sunna dëgg ñun bul ci lépp daje ci dund alhamdulilah kon tey ziar bii ñu ziara baaba ziara nañ boole buur yàlla kuy dund te yàlla na biñ ko ziara nañu Medina Baye biñ ko ziara nañu lu yàlla mos a séddale ci kaw suuf ci ku mën a nekk rek ci ziara si xam nañ ko moo tax ñëpp nañ wax bàyyi mooy may bunt bi tey te man lii rek laa ci waxtu wu jot rek sonn rek bay bunt bi ngeen sax si sëriñ bi ñu ngi jéem a def dama ëpp ñu waxoon la alaytu fardi chakar loolu dañu koy jéem a def mu ne bàyyi ñu si def naa li ma war waaye ba ma ko defee gërëm naa sama cër ñun dañu ngi jéem a def li war ci dañ koy jéem waaye nag dañuy jéem lu tuuti yaa ngi fulal loo xamante ni daa toog wala ba nga ñëwee Gunaas dañ tàggoog jafe-jafe dañ tàggoog jaaxle dañ tàggoog lépp lépp lu xam ñu ngi woon ci lu nekk jafe-jafe yi dul jeex ba sëriñ bi duggee ba génn la seen bi lépp loo xamante ne tey xam nga doo ko suñu jafe yéen ñëpp seen jël loolu wax leen ci ndam ne ñu bàyyi ne Baba jërëjëf santal Baba ci ndam ne ñu bàyyi bi ngeen wax lii rek li ma demoon bi may ñëw mooy ñëw ñu xool la waaye lii tey ñëpp yàlla ñu tey. jërëjëfati Baba. fu ñu mën a nekk waaw ñëpp kenn ku ci nekk boo dee bëre rek nag ko bàyyi leen lépp te nga dem xool ko xool seen bi soxlawul kenn bàyyi ko sax ku def ci moom yaa yokk jaamu yàlla yi dajale seen i dërëm gërëm def la Aboubacar waxoon toog jàkkaarloog yow xool la sëriñ bi nga xool ñu wax ci ndigal ñun sëriñ bi soxlawuñ ci yow discours soxlawuñ ci yow lenn lu dul yow nga xam ne nga nangul ñu ñun de yow la ñun loo am ñun loo lay soxlawuñ ko leneen lu mu am ku mën a doon même bu bàyyi di séddale fu nekk ñun seen séddale mooy suñu mbokk ci fayda bi mooy suñu teewaay fii tey ziyaara bi buñ ko mën bés bu nekk yaa ngi nekk ci bés ñu sikkar ba nga yëg ne ñëw nañu buñ ko mënoon bés bu nekk rek danañ sikkar si benn ba nga yëg ne ñëw ñu ngi fi sëriñ bi yaa baax loolu yaa baax bés bu nekk ñu jéem a mel ni yow bés bu nekk bés bu nekk sëriñ sëriñ jaamu yàlla la julit nga tiijaan Allah
والحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وكيل العزيز أبينا الأبيض ولن تكون المعيدة ولن تكون Baik Allah ikram mulai ini. Lepas kamu sudah ada juga jari ini segera Karena orang ini, Allah kamu ini, baik kamu ini, jangan kita kamu ini, selamat siapa kamu ini. Oke ini. Dinin sen diine, onkulen sen diine, onkulen sen tariqa, onkulen sen sëriñ, képp koo xam ne ba nga naan xam nga ko am ko fonk. Képp kuy naan la bàyyi moo ko jox naan. Kon nañu sant yàlla ci loolu xam ne yàlla jeexal النبي جاء لدي من يمر ماء لو كان تكبر يبقى وزوج بالأكل من بقي من الزيارة من الجرم من الديانة يلا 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 لا يأسباب كان يلا يقول جوزك jadi يبقى له baik, تمر على الديار تمر على الديار وما حب دياري شغل قلبي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
Yalla fi yàgg te wér